Salut les amis, est-ce que yéen a ngi ci jàmm man maa ngi sant yàlla bu baax alhamdulilah bu fekkee c'est la première fois ngeen di seetaan suñu vidéo fii ci Wolof Tuto s'il vous plaît ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné wu activer cloche notification yi partager vidéo yi ak seeni xarit. Voilà les amis, un aperçu juste ci intro bi, vous avez l'habitude ngeen dégg intro bi mais bon ça va quoi, c'est très bien. Du coup nag tey dañuy wax benn affaire, chaîne bi si bu yàgg bi lañ ko supprimer, du coup dama créé waat même nom même chaîne ci même nom bi. Voilà, du coup nag dañuy continuer def wàllum investissement en ligne parce que investissement en ligne xool nañ ba xool mais day doo dépendre ci sa alalu dëkk. En plus di nga mën a innover ci yeneen dëkk yi. En plus ñëpp xam nañ ni dollar bi ak euro yi moo ëppee presque 600 fois minimum parce que day varier entre 650 temps yi dollar daa yéeg instant yi may wax ak yéen. Mais bon c'est pas le sujet de cette vidéo. Sujet vidéo bi tey mooy tey dañuy opter ci wàllum professionnel, ci wàllum trading, ci wàllum crypto-monnaie, jënd bi ak jaay bi. Léegi nag avant tout dama leen di wax ni dootuñu utiliser ti EasyChange jamais muy EasyChange ak muy beneen plateforme d'exchange duñ ko utiliser lu dul Binance. Si Binance nag pour utiliser ko jarul ngay am benn carte bancaire, mën nga soxla mode de paiement en ligne yi ñuy utiliser fii Sénégal ñuy faral di utiliser lu bari. Léegi nag dama décider di bañati wax ci benn transfert d'argent ci samay vidéo parce que loolu publicité la te voilà c'est gratuit. Léegi nag dootuñu waxati transfert d'argent yi. Je pense que yéen ñëpp xam ngeen transfert d'argent yi ñuy utiliser Sénégal. Léegi nag moom la ñuy utiliser tey ci vidéo yi. Ci vidéo yi ñëw yëpp tey nag li ñuy wan mooy nan la ñuy créer compte Binance ci sa téléphone Android ak sa téléphone iPhone. Du coup tey nag loolu kese la ñuy wane. Après prochaine vidéo yi dañuy wane nan la ñuy jëndee crypto-monnaie ak nan lañ koy swapper mooy échanger crypto-monnaie entre eux. Loolu nag yëpp balaa ngeen koy comprendre na ngeen seetaan vidéo yi attentivement, ngeen déglu bu baax, ngeen tëj seen nopp yi bu baax parce que vidéo yi léegi dama koy expliquer jël sama temps même bu fekkee dafa gudd tamit voilà c'est très bien. Léegi nag s'il vous plaît abonnez wu leen au maximum car loolu kese ngeen mën a def pour soutenir chaîne bi di ñu gën a motiver ñuy def yeneen vidéo. Gis ngeen chaîne bi presque perte nañ 14 000 et quelques abonnés, 15 000 abonnés je pense. Léegi nag ñu recommencer à zéro mais juste pour mën a nit ñi mën a avancer ci seen vie bañatee dépendre ci kenn. C'est pas parce que voilà c'est pas parce que tout ça jarul ñuy wax ci affaire yooyu noonu. Mais bon voilà tey on va démarrer les trucs professionnels. On commence. Ok les gars ñu ngi ñëw wan leen nan la ñuy créer compte Binance. Tout d'abord soit nga nekk ci Android wala su bokk ci iPhone. Voilà ñaari téléphone yooyu yëpp même chose. Parallèlement nag à Google Phone mooy téléphone yu Google yu Windows yu génne yooyu moom j'en suis pas sûr, peut-être bien sûr que war na mën a am parce que application yi dañ koy développer ci téléphone yëpp. Mais bon dañuy ñëw directement wala leen nan la ñuy créer compte Binance. Du coup directement avant may def lépp damay wàññi luminosité écran bi comme ça yéen ngeen mën a gis bu baax a baax. Voilà pour mu bañ a désagréable ci yéen. Tout d'abord s'il vous plaît mentionné leen ci commentaire yi ci qualité vidéo yi neex na leen ou pas wala lan laa war a améliorer ci ces voix bi tout ça. Tout d'abord da ngeen di dem bu fekkee Android la da ngeen di dem ci seen Play Store mais bu dee iPhone App Store ngeen di dem. Après bu ngeen demee App Store ngeen dem ci barre de recherche bi ngeen bind Binance comme ni BIN. Après di ngeen gis Binance ci kaw. Voilà comme ni ma ko bindee nii Binance. Bu ngeen bindee Binance ba pare portefeuille bii lañ leen indil Binance. Man nag comme que téléchargé woon naa ko ba pare léegi nag directement lan laay def dama koy mettre à jour. Mettre à jour bi du jël temps parce que man téléchargé woon naa ko ba pare. Alors yéen ce que vous allez faire vous allez télécharger Binance mooy da ngeen war a télécharger Binance. Pour ceux qui ne comprennent pas le wolof, vous pouvez aussi regarder la vidéo car certains mots je les dis aussi en français. Du coup les gars nous allons continuer en wolof. Léegi nag lan ngeen war a def mooy directement télécharger application bi ñu naan Binance. Moo xam nga nekk ci Android wala nga nekk ci iPhone yëpp
benn la mais tout d'abord aussi war naa leen mentionner ni application bi ku amul carte d'identité du ko mën a utiliser alors c'est le moment ngeen dem def dépôt carte d'identité parce que aussi identité nit da ko war a am même dëkk bu mu mënti nekk voilà léegi nag bu ngeen télécharger application Binance bi ba pare ngeen tijji ko ak lu mu leen mënti indil je pense que même chose bi lay doon voilà léegi nag bu ngeen doog a ñëw nii day xaw a compliqué tuuti léegi nag lii dara compliqué aussi yéen lii yëpp intéressé wu leen juste lii ay crypto-monnaie yu ñu leen di wan la di leen wan instant yi valeur bi ci marché bi ba xam marché bi bu ngeen xoolee dafa stable moo tax ngeen gis yëpp verte mais ñun nag li intéressé wu ñu met juste dama leen expliquer pour ngeen bañ a réer lii nii du dara bu leen inquiété wu ci dara lii tout ça ce n'est rien du tout c'est très facile à comprendre man commencement bi dafa compliqué woon mais facilement laa ko comprendre du coup les gars yéen lii yëpp intéressé wu leen da ngeen di dugg ci kaw fii wala peut-être yéen mu indil leen même chose que bi wala mu indil leen leneen mais fu ngeen gis s'inscrire bës leen foofu parce que yéen bu fekkee amagoo leen ci compte il faut ngeen inscrire fii nag am ngeen option inscrire yu bari soit nga inscrire ak sa numéro téléphone wala sa adresse mail wala bu fekkee ci iPhone nga nekk nga continuer ak sa identifiant Apple loolu mën na nekk léegi nag ñun comme que ci iPhone la ñuy nekk dañuy essayer continuer ci identifiant Apple wala soit bu dee ci Android nga bës continuer avec Google boo bësee continuer avec Google ak compte Google lay utiliser léegi nag comme que ñun ci iPhone la ñuy nekk dañuy bës continuer avec identifiant Apple léegi nag fii dañuy wax ba xam ñu confirmer ak suñu ID parce que iPhone dafa am Face ID loolu ñuy wax Face ID moom mooy permettre ngay confirmer yenn paiement yi lii moo tax nag voilà iPhone neex ma léegi nag fii sa ID de parrainage ngay dugal léegi nag fii facultatif la léegi nag man dinaa leen jox benn ID boo xam ne di ngeen ko dugal parce que soit ngeen bës ci lien description bi wala ngeen dugal ID boobu rek parce que aussi loolu day soutenir chaîne bi dinaa leen jox ID bi ngeen di dugal léegi yéen facultatif bu leen neexee aussi mais pour bëgg a soutenir chaîne bi mën ngeen bës ngeen choisir ID léegi nag après loolu normalement dañu indil beneen page wax ñu créer nañ compte vérification d'identité léegi nag fii dañuy def vérifier maintenant léegi nag vérifier maintenant bi gis ngeen c'est très facile instant bi dama sélectionner pays bi soit ngeen nekk Sénégal wala feneen après bu dina leen wax temps vérification bi 2 jours la pour ñi may laaj vérification yeeg yooyu voilà léegi nag après ngeen bës continuer ngeen choisir seen pays raison Sénégal ngeen bind seen prénom juste man dama leen di wan nii après man duma parce que am naa compte Binance ba pare fii nag seen tur ak seen sant dëgg bu leen fi bind ay loo kenn xamul parce que après la leen di indil yeneen problème fii ngeen bind seen deuxième prénom voilà léegi ñu bind suñu date de naissance ñun nañ ko bàyyi nii juste non âge minimum 18 ans boo amul 18 ans mënoo utiliser application bi il faut ñu def dañuy def nii par exemple nii kese dama leen di won après ngeen mën a inscrire léegi nag après ñu def continuer fii nii nag adresse de résidence par exemple nga bind Dakar yow nga dëkk nangam sangam Dakar Guédiawaye wala Dakar Gueule Tapée voilà Guédiawaye mu ngi nii code postal bi comme que code postal du ñëpp ñoo ko am léegi nag yéen dem leen ngeen bind 00221 bu dee code postal fu ma nekk je pense que 15000 la mais sama chiffre 0 day bañ léegi damay def nii kese ville ma bind Dakar parce que Dakar mooy ville Sénégal léegi nag après bu ñu defee loolu yëpp je pense que yéen a ngi comprendre attendez ma wàññee luminosité bi comme ça ngeen gën a gis bu ñu defee loolu yëpp léegi carte d'identité bi wala passeport la ñuy utiliser bu leen neexee ngeen utiliser carte d'identité bu leen neexee ngeen utiliser passeport léegi nag fii laay arrêté ci inscription bi mais danaa leen wan nan la ñuy dugalee carte d'identité bi gis ngeen wan leen yi yëpp mooy aussi il faut ngeen di lire gars yi parce que lire dafa am importance pour ngeen di lire ngeen di comprendre mais sans pour autant ngeen lire du ngeen comprendre léegi après fii da ngeen di bës da leen laaj recto carte d'identité bi dinaa leen defal benn image buy wane ni lan mooy recto carte d'identité mooy première phase bi ngay jot fi sa photo di nekk loolu mooy recto boo ko déggee mooy première phase bi sa photo di nekk verso bi moom mooy ginnaaw carte d'identité bi fi affaire électorale yi di nekk bu dee carte d'identité yu bees yi nga yor boo importer loolu ba pare partie boobu dafay jeex léegi nag après
da ngay mën a def ay trade di mën a jënd ay crypto-monnaie di mën a def lépp te en plus di lu si neex mooy prix yi ñoo gën a yomb fuuf que yeneen yi mais s'il vous plaît gars yi bu leen fàtte ngeen abonné au maximum di partager vidéo yi ak seeni xarit car loolu dinañu dimbali parce que dañoo perte suñu abonné yëpp ndax dañoo supprimer ancien chaîne bi mais gis ngeen maa ngi progresser nank di leen wan nan la ñuy defee yenn affaire yu bëri voilà les gars on se retrouve à la prochaine merci